bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi sant yàlla ci nim doxalante ak ñun ci rafetal. ñu koy gërëm bu tolloog dara jaamu yàlla yi jot nañoo def feetu tabaski ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem ak cofeelam ak nammeelam. macha allah bànneexu nañ ci feetu tabaski gi ànd ko njaboot gi ànd ko mbokki jullit yi def ko ci kontante def ko ci mbégte. sol nañ ci liñ ci am ci yëre yu bees, lekk nañ ci ñam yu neex macha allah, naan nañ ci naan bu set. dara desul lu dul ñu wëlbati ko nag tàllal loxo yàlla subhanahu wa taala gërëm ko, sant ko, bàkk ko ci boobu xéwal nga xam ne may nañu ko. kon suñu xutba tey mooy taxaw ci sant yàlla subhanahu wa taala ci xéwal boobu nga xam ne moom lañuy defal. sant yàlla gërëm yàlla dafa am ñetti toogaay yoo xam ne fa lay toog. am na sant ak bàkk ak gërëm yàlla boo xam ni xol moo koy gàttandu ëmb ko. am gërëm yàlla ak bàkk yàlla ak sant yàlla boo xam ni làmmiñ moo koy gàttandu uuf ko. am beneen sant yàlla boo xam ni say cër ñoo koy gàttandu peeg ko uuf ko. kon yooyu façon sant yàlla il faut doomu aadama bàyyi ko xel. dafa war a sant yàlla ci xolam, sant yàlla ci làmmiñam, sant yàlla ci ay cëram. sant yàlla ci wàllu xol mi ngi feeñe ci kemtalaay yi ngëmu doomu aadama bi. sa gëm ni mu toll noonu la sa sant yàlla di toll. am na ñoo xam ne seen gëm yàlla egg na foo xam ni lu leen mun a dal dañ koy delloo yàlla, luñ mun a am dañ koy delloo yàlla, luñ mun a ñàkk dañ koy delloo yàlla, parce que xam nañ ni lépp ci yàlla la jóge, ci yàlla lay delluwaat. moo tax ni sa xol em ci gëm noonu la sa xol ci em ci sant. am na ñoo xam ne seen ngëm dafa bëriwul, moo tax seen sant day gaaw a deñ. su ne yàlla kay buur la, yàlla lu ko neexu def, fekk ñu ngi si bëgg a wane ni yàlla dafa farle keneen, parce que ngëmam foofu la toll. waaye am na ñoo xam ni lu métti métti dañ xam ne yàlla la. kon santu xol ay degré la, ay daraja la, waaye ñu ngi koy natte ci gëm yàlla. kon ñu ngi ñaan yàlla ñuy bàyyi xel soo équité ba war a sant sa biir xol na nga fa fas ni lu la dal yàlla la, loo am yàlla la, loo ñàkkit bul saalit te xam ni yàlla subhanahu wa taala mën na am daf la koy nattoo. ñaareelu cant bi mi ngi jóge ci làmmiñ. làmmiñ su fekkee dem na ba sant yàlla dese ko, dañuy gis dafay tooy xepp moom làmmiñ ci di sikar, di bàkk yàlla, di tagg yàlla. te mooy fu mu toll di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana, allahu akbar allahu akbar, allahu wahidun. maanaam cantuk làmmiñ mooy làmmiñ yu tooy xépp ci di gërëm yàlla,
di sant yàlla di bàkk yàlla loolu mooy cantuk làmmiñ foo toll sa làmmiñ tooy lu ñu wax rek nga ne ah ñu ngi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla yàlla kenn la yàlla moom lépp yàlla xam lépp wàññi sa yeddeel ci nit ñi naan diw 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 waaye nga fexe ba naan yàlla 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 loolu lu ci am solo la kooku mooy sant yàlla ak làmmiñ sant yàlla ak cër nattuwaayam mi ngi ci selon li nga xamee ni moom ngay defe li la yàlla joxoñ li yàlla subhanahu wa taala ni la def ko lañ cay jéem moo tolloog sant yàlla ga yàlla subhanahu wa taala nee na na nga fexe ba di julli soo demee ba kàbbar ne yàlla féete lépp kaw na nga fexe ba sa xol nangu ko sa xel nangu ko say cër nangu ko macha allah nga jox lépp yàlla xam ni julli gii ngay julli ma sàmba taxul ma demba taxul waaye yàlla subhanahu wa taala moo ni naa julli kon dinaa ci war ne yar dinaa ci wane teggin dinaa ci wane gore dinaa ci wane sellal selon ni ngay sellale nag loolu mooy sant yàlla cër ba ñuy kàbbar nga egg si ñaari loxo wane ni yàlla may na ma ñaari loxo yoo xam ne dara jatu ko mi ngi nii ma tàllal ba ngay tari ngay làmmiñ yu yëg ni yàlla subhanahu wa taala def la muuma de yaa ngi nii di ko répété nit ñi di ko dégg ba nga sëggee nga wane ni suma ndigg ngi ni dara nekku ci yàlla may na ma mu mën a sëgg mën a siggi ba nga sujjootee nga santaat yàlla ni mun naa dem ba egg ca suuf sujjoot te dara xañuma ko nga jógaat taxaw loolu nga koy sant yàlla xam ni loolu du lu ndaw xam ni lu ñu war a sant yàlla la say cër a ngi nii mat sëkk yooyu mooy sant cër ñu ne la ooral nga fexe ba bëccëg bi yépp doo lekk doo naan doo séeg su soxna ngir nangul yàlla subhanahu wa taala ne ko lii nga xam ni moom nga ma sas su neex yàlla sumay cër a ngi nii du ma def lu ñaaw ci suma loxo ndax damaa oor du ma wax lu ñaaw suma làmmiñ ndax damaa oor du ma dem fu baaxut ndax damaa oor loolu mooy sant yàlla ak cër mooy li la yàlla subhanahu wa taala ni la defal nga def ci sa kem kàttan li nga xam ne nee na la bàyyi ko nga bàyyi ko sa kem kàttan kon dañuy wax ne ñetti ndab yooyu ñoo gàttandu liñ tuddee sant yàlla ci xol sant yàlla ci làmmiñ sant yàlla ci cër yooyu su ko nit ki dee sàmm dootu talati leneen su ko defee am na benn borom téere bu ñu wax boo xam ni muy risaala mi ngi junj lu am solo ci doomu aadama yi nee na gëm yàlla mënul nekk mukk gëm yàlla bu tax ñuy wax su fekkee yéene lalu ko l'intention na nga fexe ba sa gëm yàlla na fekk la nga yéene mooy yàlla rek a tax am na ñoo xam ne seen gëm yàlla par situation la dañoo dem ba yàgg seen ñuy tànn ñi ñuy dàq ci société bi ñu gaawantu tuub gaawantu daw ci sëriñ si mu naan la saraxel lii del jàng dog bi del def nii kon mën nga am ñi nga xam ne dañ leen di dàq yow doo ci bokk kooku da ngay gis ni setut gëm boobu setut nga xool ñoo xam ni seen waajur ñoom ci seen bopp ñoo nekk ci yenn situation ñu commencé jege jàkka ja commencé di saraxe commencé di def lu baax pour yàlla may ko may tan baay ja wala yaay ja kooku du gëm gu set yàlla subhanahu wa taala dafa soxla ci ñun gëm gu set mooy gëm yàlla balaa benn situation di posé wu lu ñëw nga delloo ko yàlla su dee lu neex nga ne kii xewlu yàlla li xam naa dafay seet ndax nan laa ciy def su dee alal tibb ci joxe ne alal ji xam naa yàlla ngi seet ndax naa ci sarax wala déet su fekkee liggéey la waa koñ bi jóg nañ di setal nga jóg jël say cër dem bokk ca ne xam naa yàlla dafay seet ndax dinaa ko sant yàlla suma cër sër ci wér gi ma wér wala déet mi ngoog loolu la ñuy xaar ci doomu aadama bi gëm gi ngay jiital yàlla balaa benn problème ñëw mu ne nag kon gëm
mënul mat mukk lu dul la nga xam ne moom nga yéene moom la ñuy xool ci sa ngëm-ngëm. am na ñoo xam ne suñ ne ministre yi de ñoo war a daje tey mun na am ñu ñuy dàq su neex yàlla ñu taal oto yi ñii ngay jëm Gambie ñii ngay jëm Casamance ñii ngay jëm Guinée fu nekk fu sëriñ am léegi tey ñu génne leen seen poste su ko defee lu ñu leen digal ci wàllu sarax dañ ko def kooku da ngay gis ni intention mooy des sa place ba waaye yàlla subhanahu wa taala tax koo jóg. kon yooyu nañ xam ni gëm yàlla duñ mukk di moo gëm yàlla te xamuñ lan mooy yéeneem yéene ba mooy atte gëm ga lan moo tax mu def. am na ñoo xam ne soo leen gisee jàkka rek parce que seen bokka dee ñu war ko faa jullee. am na ñoo xam ne soo leen gisee jàkka rek parce que dañ fa war a takk jabar. am na ñoo xam ne soo leen gisee jàkka rek parce que seen sëriñ fa ñëw mais kooku du gëm gu set ndax dafa am benn cause boo xam ne moo tax su paree dootuñu dafa gisati. kon ñu xam ni l'intention te mooy yéene mooy firi gëm yàlla. intention muy gëm mënuñ ko accorder loo xam ne dañ koy noter lu dul da nga pratiquer lu tolloog la nga yéene lu tolloog la nga yéene. am nga denc nga 1 milliard sa compte mu alal ja dara wëccu ko fa lu dul génne ko pour jëf ci dara tabax ci jàkk tabax ci jumaa dimbale ci orphelin demal ca hôpital ba nga laaj téléphone manqué ci garab nga taxaw ca buntu pharmacie ba ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw nga jëndal leen ko. événement diine bii am na nit ñaa ngi bëgg a dem amuñ paas nga fexe ba utal leen paas jox leen ko. kon jëf jooju rek moo mën a justifier l'intention boobu la. kon gëm mënul am loolu dañ koy natt ci yéene yéene mënul am loolu dañ koy natt ci acte. même acte boobu kenn du ko compter ci islam di ko mentionner te fekk dëppoowul ak fi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ repère mooy suñ catalogue bi ñu war a xooli suñ islam ba xam fan la ñuy teg suñ tànk fan la ñuy xool fan la ñuy gëmme fan la ñuy dawee. il faut ñu dellu si waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu ko. su ko defee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw pour faram-fàcceel ñu kàddu yàlla te mooy alquranul karim. su dul woon yonent bi duñ xam lu yàlla wax ndax gisuñ yàlla dégguñ ko waaye yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu bëggee sauver dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël jibril ni ko nag yaay suma intermédiaire diggante maag muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii laa bëgg lii laa bëgg lii laa bëgg demal wax ko yonent bi ni ko na ko wax nit ñi lii laa bañ lii laa bañ lii laa bañ demal wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lii laa bañ. su ko defee yooyu nga xam ne moom la jibril doon indi muy ay kàddu yàlla loolu lañ tuddee alquran. yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi ko résumé ci benn téere boobu bu leen ci am sikk ndax lu ñuy dute am na fa amu fa amul lenn loo xam ne téere boobu dinañ ko wax ba noppi muy safaanoog neen. yàlla nee na lépp lu ngeen dégg ci biir alquran bi yonent bi wax leen ko firil leen ko loolu man maa ko wax te maa ngi leen cay xaar. kon dañuy wax ne alquranul karim mooy kàddu yàlla gi nga xamee ni fa la jaarale pour xamal nit ñi li nga xam ni moom la bëgg digle ko ak li nga xam ni moom la bañ tere ko. mënuñ koo xam mukk te dinañu del ci alquran mënuñ dégg alquran mukk te dinañu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee bokk na nag ci li nga xam ne alquran indi na ko joxoñ ñu ko forcé ñu ci. nee na nañ gërëm yàlla ci ay xéewalam yàlla subhanahu wa taala daf ñoo xéewal ay xéewal yu bëri. yàlla subhanahu wa taala ñëw nit ki ñëw jàmm bi ñaar laay xaar ci yow soo ko defee dinaa la récompenser soo ko deful dinaa la punir soo ko defee dinaa la neexal soo ko deful dinaa la mbugal. ñaar ñu bàyyi ko xel bu njëkk bi mooy
man jaamu leen ma man yàlla te bu leen ma boolee keneen bul fexe mukk ba nekk jaamu xaalis fu la xaalis oo nga uyu ko nu mu la ooye nga uyu ko ko lu mu laaj nga jënde ko noo ko amee baax na foo ko amee baax na kooku jaamu xaalis la bul nekk jaamu poste moo di poste bi noo ko amee baax na nga topp ci ginnaaw politicien bi di wax lu dul dëgg topp ci ginnaaw sëriñ bi di ko mocc mu defal la intermédiaire topp noo amee poste bi baax na kooku jaamu poste la topp doomu aadama yi di sàkku ci ñoom montar wala garambu wala nangam noo ko amee baax na yàlla subhanahu wa taala nee na déedéet nee na dama bëgg ngeen jaamu ma man jaamu bu set xam ne man maa yeyoo jaamu waaye muy première bi nga xam ne moom la ñuy xaare waaye deuxième bi mu ñu xaare nee na nag su ngeen demee nag ba loolu ngeen xam ko ngeen gërëm ma nag parce que li tax ñu war a mën a gërëm yàlla mooy faram fàcceel nañu li nga xam ne moo ñu arrangé tey ak li ñu arrangé ëllëg ak li nga xam ne moo ñuy sauvé ëllëg ak li nga xam ne moo ñuy gaañ ëllëg kon nañ ko gërëm lii yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suratu Zumur ci verset 66 yàlla subhanahu wa taala ni balillaaha fa'bud bal bàyyi lépp loo xam ni passé na fa'bud jaamul allaha yàlla li ma lay digal mooy bul nangoo jaamu xaalis bul nangoo jaamu kër gu rafet bul nangoo jaamu oto bu rafet bul nangoo jaamu jabar bul nangoo jaamu jigéen am na ñoo xam ne ñi ngi jaamu maanaam grade nekk bi ñu nekk officier nekk bi ñu nekk colonel nekk bi ñu nekk juge nekk bi ñu nekk nangam tax na rëy nañ dem di julli ji ci mbooloo mi di toog ak mbooloo mi parce que ñoom pour ñoom passé nañ foofu kooku yaa ngi jaamu grade am na ñoo xam ne kër seen climatiseur bi ñu taal tàngaay bi métti tax na nanguwuñ ko fa bàyyi xuus ci naaj wi ñëw déglu si xutbay alquran kooku mi ngi jaamu bànneex yàlla subhanahu wa taala nee na li ñuy jaamu bëri na am na ñoo xam ne seen soxna lu ñu leen wax ñu def ko donte mooy yàlla daf cee jóge kooku ñu ngi jaamu seen soxna yàlla subhanahu wa taala nee na xeetu jaamu yi bëri nañ moo tax yonent bi ni ta'isa abdu diinaar ta'isa abdu dirham nee na ki gën a toskar ci doomu aadama yi mooy xaalis bi ñu tuddee diinaar wala bi ñu tuddee dërëm wala bi ñu tuddee franc mu nit ki koy jaamu kooku mooy yées ci nit ñi parce que solo bi amul solo lekk gi amul solo naan gi amul solo li nga war a jaamu mooy ki nga xam ne moo la ko xéewal moo ne fa'bud balillaaha fa'bud waaye yàlla subhanahu wa taala nee na li mooy sama orientation ci yéen suñu ko déglu ba xam ko wakun mina shakirin bokk leen ci ñi may gërëm nag te xam ne mënoon naa bañ a wàcc alquran mënoon naa bañ a yónni yonent bi bàyyi leen ngeen di làmbaatu ku dee ma dóor sañ naa ko waaye nag may naa leen xéewalu yónni naa yonent bi wàcce leen alquran ñu koy faram fàcce ngeen xam li baax xam li bon xam ni ki ñu war a jàmm mooy man yàlla gërëm leen ma ci wakku nekkal yow jullit bi mina shakirin bokk ci ñuy gërëm yàlla mi ngo kon dafa bokk ci njuumte nit ñun dañuy juum su fekkee gëm nañ ni xéewal bii diw bii moo ma ko jox tax na naa gëm ni de A à Z ci moom la jóge yàlla subhanahu wa taala ne déedéet moyen la bu ma ko awale waaye man maa la ko jox yàlla ne ci kaw moom moo la ko jox waaye ci suuf man maa la ko jox man yàlla kon sooy gërëma man yàlla gërëmal nit ki nag ndax ci moom laa ko awale ndax yonent bi nee na ku gërëmul nit ki mënoo egg ca yàlla waaye gërëmal nit kii ku baax la parce que message bi jàllale na ko message yu yow yaa tane kii ci solal ko yaa tane kii ci lekk leyal ko yaa tane ci naanal ko jàppal yow mi koy joxe ni kii man maay moyen bi nga xam ne ci man la yàlla jaarale pour ma teral kii ci lii waaye ki ñu ko jox na gërëm de waaye na xam ni ki ko jox dëgg mooy yàlla subhanahu wa taala moom mi ko joxe nag yàlla mooy jëfanteek moom yonent bi moo ñu ko leeralal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ekkati na yére bu rafet bu mel ni suma yére yi macha allah jox ko jaam boo xam ni
yàlla rek tax mu jox ko ko mu sol ko mu nekk suturaam ñu xool ko naw ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni mu suturaalee kooku yàlla nee na ma moom noonu la nar a suturaale kooku ku suturaal jullit yàlla nee na yoonam nekk ko kam ko suturaal yoonam nekk si mais man maay suturaal kooka képp koo xam ne jox na nit mu lekk te fekk xiif na nee na man ci sama bopp maa ko dul seetaanati fu mu xiifee yàlla subhanahu wa taala daal di indi benn règle générale mu ne wallahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axihi mu ne yéen nit ñi maa ngi leen di xamal leen lu waay jàppalee moroomam lu mu tuuti man pare naa pour jàppalee ko lu ëpp loolu kon kuy def lu baax na ko kooku gërëm de waaye na xam ni du ma kooku waaye yàlla subhanahu wa taala mi ngi xaar pour récompenser ko lu ëpp li nga xam ne moom loolu la def moo tax alquran mi ngi wane ni yow mi joxe jëm ko sax effacé innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura nee na gis nga ko xiif bay waaj a dee gis nga ko mar bay waaj a dee gis nga ko rafle bay waaj a dee nga solal ko su bëggee wax nee ko man yow taxoo yàllaa tax man yàlla laa ko defal yàlla ne yonent bi nee na noonu la yàlla soxlaa kooku alquran la innama nut'imukum li wajhillah su ma leen joxee ngeen lekk yàllaa tax su ma leen joxee ngeen naan yàllaa tax su ma leen joxee ngeen sol yàllaa tax képp ku def lu baax yàlla nee na du yàgg moom mais maag yow la maa la koy fay ba nga doyal wallahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axi su ko defee ku gërëmul nit ñi doo gërëm yàlla kon war nga gërëm nit ki nga xam defal na teraanga waaye na nga xam ne gërëm boobu formalité la mais gërëm nga dëgg mooy moom yàlla la gërëm te yàlla dina ko fayaat ngërëm ga macha allah su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngi confirmer lii may wax ci sourate Nahl verset 53 yàlla subhanahu wa taala ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah xéewal bu mas a wàcc ci yéen ci xéewal bi ak nu mën a ñëwee ci lekk ci naan ci solu ci jàmm ci wér yàlla subhanahu wa taala ne fa min allah ci man la jóge nañuy gërëm yàlla nañuy sant yàlla nañuy bàkk yàlla te xam ni du ngóore kese ñu bëri dañoo yaakaar ni soo xoolee dina am kii dafa am ñoo xam ni dañoo yaakaar ni doole mooy joxe wërsëg bëri na borom doole boo xam ne ku tuuti moo koy may su fekkee xel mu rëy la bëri na borom xel moo xam ne yàgg naa daanu maanaam xéewal doole indiwu ko xéewal xel mu rafet rek indiwu ko xéewal bokk fa baax rek indiwu ko waaye xéewal yàlla koy indil boppam moo tax jombul kenn kon nañ bàyyi xel loolu yàlla subhanahu wa taala nee na wa ma bikum min ni'matin xéewal boo mës a am ak nu mën a mel yàlla nee na fa min allah gëmal ni ci man la jóge ma awale ko ci doomu aadama waaye man la kon suñu xoolee xéewal dinañ ko fekk ci wàllu lekk lekk yi nga xam ne nit ki dina ko xéewaloo bëri na tabaski gi paase ñi nga xam ne ñoo ciy jóobeen ñëpp macha allah yaakaar nañ ni li gën a neex ci àdduna bi yëpp mooy yàpp xar bu ñu wàjj lekk yi nga xam ne moom la ñu mën a xéewaloo bëri na ki nga xam ne teg na yàppam teg orange am teg fruit am lekk li nga xam ne moom la doomu aadama mën a xéewaloo ci lekk bëri na yooyu yëpp nga xam ne moom lay xéewaloo yàlla subhanahu wa taala ni xalaatal fi mu jóge ci kaw asamaan see taw loola mën a sax asamaan see taw suuf gàttandu ko loola mën a sax te ki tawal asamaan sa ak ki ko saxal yàlla la kon suñu wax xéewal ga yàlla tax ñuy wax foofu la jóge mooy cosaan la lépp loo xam ne mbirum mbay la yàlla subhanahu wa taala nee na taw bay cosaan wala dex ga wala géej ga te man maa moom loolu suuf si maa ko moom kon maa indi xéewal bi su fekkee ci wàllu yàpp bu ñuy togg la
yàlla subhanahu wa taala nee na bañ koy ëmb bañ koy wasin ba muy macc maanaam ween wa muy génne sow yàlla subhanahu wa taala nee na man la muy lekk ba tax muy dund muy ñax ma yàlla subhanahu wa taala nee na mu ngi jóge ci asamaan suuf gàttandu ko ñoom ñaar ñu lënkaloo ñu indi la loolu le moo tax suñ laaj dama ne yii nga xam ne mooy xéewal yi yow mi la ko jox sa loxo la aw waaye suñu xoolee matière première bi wala source ba da ngay gis ne yàlla subhanahu wa taala fa la jóge ci moom la jóge kon xéewalu doomu aadama yépp source ba mi ngi ci loxo yàlla subhanahu wa taala wërsëg boo mën a am xéewal boo mën a am daraja boo mën a am yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi jóge ci suma loxo lii incha allah moom la ñuy nettali ci deuxième xutba bi yàlla subhanahu wa taala li ma wax ni yëpp yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko réglé ci benn verset ci sourate Ibrahim verset 34 32 ba 34 32 33 34 yàlla li may wax ni yàlla nga koy des foofu nee na allahu lazi xalaqa samawati wal ard suñu la laajee kan moo bind asmaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar yàlla subhanahu wa taala nee na man yàlla wa anzala mina samaa'i maa'an nee na niir yi bootoon ndox ma sottee ko ci suuf su gasandu ko ba tax li ngeen di dunde yëpp di fa saxe suñu la laajee kan moo ko bind neel man la fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum nee na wërsëg wi nga xam ne moo génne ca taw ba wala mu génne ca roose ba tax mu nekk seen wërsëg wi ngeen di dunde suñu la laajee kan la neel man la yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu benn yoon la boo xam ne nit ñi dañ fay aw pour am wërsëg yàlla nee na seen wërsëg di nga ko fekk ci biir géej gi di ngeen fa dugg di fa napp lu ngeen di lekk waaye di ngeen fa dugg pour traverser dem ci beneen zone yàlla subhanahu wa taala nee na xelu defar bato mu dugg ci biir géej gi traverser la ba eggat ci beneen tefes ga nga wàcc yàlla subhanahu wa taala nee na man la maa ko tàggat wa saxara lakum mu ne wa saxara lakumul fulka yàlla nee na kan moo tàggat gaal ba bi nga ko tegee nuurul benn poids boo xam ne libre lay peese soo ko tegee ci ji mu nuur nga jël benn bato boo xam ne 100 tonnes la nga teg ko ci kaw du nuur yàlla subhanahu wa taala te yàlla subhanahu wa taala ni waaw kan moo ko téye yàlla nee na soo xoolee dëgg-dëgg man la de benn poids boo xam ni genn wàll libre lay peese soo ñëwee ci géej gi teg ko fa mu dem ba ca suuf toog fa nga jël bato boo xam ni dafay def 100 tonnes nga ñëw teg ko ci kaw géej gi mu tëmb yàlla subhanahu wa taala nee na maa tàggat gaal ga wa saxara lakumul fulka nee na li tajri fil bahr bi amrihi nee na muy daw ci kaw ndox mi nee na maa ne ko bul suuf alquran sourate Ibrahim verset 32 33 34 yàlla subhanahu wa taala ni wa saxara lakumul anhaar nee na dex yi nga xamee ni moom ngeen di samp seeni robinet di ci naan di ci sangu di ci fóot yàlla nee na man la maa ko def géej gi ma def ko xorom dex gi ma def ko suukar bii ngeen ciy def lu la neex di ci sangu di ci def leneen di ci ut xorom bale ngeen ciy naan di ci sangu yàlla nee na man la wa saxara lakum shamsa wal qamar daa'ibayni yàlla nee na maa tàggat jant bi muy dox ci territoire boppam weer yi di dox ci territoire boppam ngeen ci am ay heure di ci am semaine di ci am mois di ci am année di ci am siècle nee na man la du keneen yàlla subhanahu wa taala ni wa saxara lakumul layla wan nahaar nee na ki def guddi ki def bëccëg ngeen daw kenn ku nekk war a mën a am lu mu dépensé war a mën a sutural boppam ngeen dox ci liggéey nee na man la nee na ba ngeen sonnee ki leen indil guddi ngeen toog fa reposer noppalu yàlla subhanahu wa taala nee na su leen laajee kan la man la wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu yàlla nee na loolu laa leen limal mais lu ngeen ma laajaat di ngeen fekk ni man préparé naa leen
wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha loolu la yàlla tëjee verset bi su ngeen doon jéem a lim wërsëg bi nga xam ne ak xéewal bi nga xam ne indi naa leen ko yéen nit ñi wallaay mënu leen koo lim indi naa leen li doy sëkk di xaar ci yéen ñaar jaamu leen ma te wéetal ma te gërëm ma te gërëm ma mi ngoog kon suñ mbokki jàmm yàlla yi ñu ngi leen di ñaan di leen oo ci dal bu leen dërëm tax a saalit bu leen soxna tax a saalit bu leen poste tax a saalit bu leen bokk foo xam ni ñooñu siiw nañ tax a saalit dalal bu la kenn yóbbu ci jikko jaam goreel te xam ni loo war a am yàlla subhanahu wa taala neen suma loxo la mën na am fu mu ko oole waaye bu kenn saalit bul tiitaru mukk ndax sa alal bul tiitaru mukk ndax sa grade bul tiitaru mukk ndax fi nga bokk yooyu du cëru nit cëru yàlla la subhanahu wa taala kon loolu la ñu yàlla subhanahu wa taala doon jàngal nañ gore te dal nañ gore te dal su ko defee xëy na ma tëjee ay question bi la yàlla di jaata bind yow est-ce que xamoon nga ci sa problème dara yow bi nga juddoo ba commencé mag ngay doog commencé xam say problème xam ne mar nga da nga war a xëcc sa wenn yaay xiif nga da nga war a uti loo lekk waaye bi la yàlla di laata bind say mbir xamoo ci woon dara xamoo ko ci woon ma ni amul kenn ci ñun koo xam ni xam na fan la mën a mujje ndax dinaa nekk président de la république ndax dinaa nekk député ndax dinaa nekk sëriñu daara ndax dinaa nekk xalifa général amul kenn benn xale boo xam ne xamal na ko boppam ndax mën na am balaa fa egg def kenn xamu ko woon da ngay dem ba foofa rek yàlla egg ci loola teg la ko nga doog commencé xam mais kenn xamu ko woon yaakaar rek fa nekkoon bari na koy naan mara di xaar ni moo war a jiiti jumaa ji waaye fekk na yàlla nee na du fa egg loo ci mun amul kenn ci ñun koo xam ni fan la nekkoon bi muy laata juddu fan la nekkoon exactement kenn xamu ko te pourtant existé woon nga ndax yàlla subhanahu wa taala nee na dama leen bindoon ngeen di ay zariya ay lu mel ni ay pepp atome boobu ruux kese la mu nekk sama loxo ndeyjoor ma bind seen maam aadama daal di wax ak yéen alastu bi rabbikum ndax su ngeen demee àddina di ngeen ma jaamu te du ngeen ma mooy ngi ni waaw xaalu balaa yàlla ne na ma jël loolu sotti ko ci ndiggu maam aadama programmé ko nag ni diw mi ci siècle nangam ci jour nangam ci heure nangam ngay judd ci diggante ndiggu diw ak roxamu diw kooku yàgg na yow suñ la laajee ci monde boobu dara nga si xamul yonent bi rek mooy ñëw dañuy expliquer ni al junuudu al arwaaxu junuudun mujannada ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha talaf mu ne bañ nekkee ruux pourtant daje woon nañ fa am na ñu fa xamante woon am nañu fa xaritoo woon am na fa sax ñoo xam ni jàppante woon nañ fa mooy feeñ fii si suuf kenn xamu ko woon amul kenn ci ñun koo xam ni xam na mu jëm yaakaar rek ci am da nga gis koo xam ni dañ dem ci armeel ba mu ni suma bàyyi nekk fii suma yaay nekk fii suma dee nañ ma suul fii dem lab ca géej ga jën ya lekk ko dem tukki avion ba tàkk dem gaynde lekk ko yaakaar da nga ci am waaye fooy mujj yow ndax yaa nar a dugg si bàmmeel boobu yàlla rek ko xam làmbaatu rek la yëpp yàlla subhanahu wa taala daf ñu koy wan pour ñu dal kañ la sa mooy sa dernier jour kenn xamu ko fi mu nekk nii d'ici 2030 nangam ci laay dee wala 2040 nangam ci laay dee kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax fi mu nekk nii da ngay toog ba yàgg dama bett la rek nga commencé xoy ñu yóbbu hôpital nga dee ñu gas suul kenn xamu ko xam-xamu doomu adama bëriwul ak lu mu fëgg-fëgg dënnam amul kenn ci koo xam ne xam na ni su dee àjjana la jëm wala safara yaakaar rek fi am ak loo réy ci diine xamoo ko yaakaar rek fi mu nekk nii yaa ngi topp sëriñ ba yaa ngay topp xalifa ba yaa ngay topp yonent ba yaa ngay topp ba noppi yaakaar ni mais yaakaar da ngay am ci ni di nga dugg àjjana waaye wóoru moo tax soo dee foog ñu ñaanal la suñu la ñaanal la foo jëm
kon loolu moo nekkoon xutba bi tey lii yëpp dañ ko réere woon kon li ñu terminer xutba bi mooy nañ sax ci jaamu yàlla ba bee dee fekk ñu ci su fekkee nga xam ne yaa ngi góorgóorlu ci wàllu yàlla ba dee fekk la ci yaakaar am ñu bañ fi def diggante bi rupture ndax rek politique rupture ndax lan dañ la dàq sa place rupture kooku ëpp naa def yàlla subhanahu wa taala def na yonent bi fa abudillah hatta yaati ak yaqin fii ak dee ñëwagul rek bul découragé jaamul yàlla kon ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi jiima sant yàlla ci dayoom di ko gërëm ci lim ñu may di ko sant di ko bàkk kon lii moo nekkoon xutba bi nga xam ne moom lañ nar a xutba léegi incha allah. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.